Aïcha mbokk internet yi maa ngi leen di ziar bu baax a baax amati mbégte ñëwaat ak yéen ci seen émission bu am solo bii di actualité fait divers ak tës xalaas ma waaru lii nag benn femme moo ko fi daal di jottali femme bi nag ndeysaan dafa am benn njàkkare boo xam ne moo tax mu daal di ko fi jottali nee na rakkam bu góor wala magam bu góor yàlla dafa defoon mu demoon ak Guinée Bissau nee na bi mu demee Guinée Bissau mu daal di fay takk soxna bi mu fa takkee soxna nee na soxna si nag mi ngi doon wuyoo ci turu Mariama nee na tur bi rek la ci xamul sant bi nee na yàlla def magam boobu noonu am ak ndaw soosu di wuyoo Mariama ca Guinée Bissau am ak moom doom bu jigéen nee na doom bu jigéen bi nag actuellement nii war na am 15 ans mais laata mu doon motal 15 ans nee na ci la am magam bu góor bi daal di divorcé ak ndaw soosu di Mariama ca Guinée Bissau nee na magam bu góor bi ñibbisi Sénégal bi mu ñibbisee Sénégal nekk fi amaat ay yeneeni soxna mais nee na magam bu góor bi xel mi musul jóg ci doomam bu jigéen boobu noonu mu am ca Guinée Bissau nee na magam bu góor bi nag fu mu tolluwaan doon mbébét naan sama doom ja ca Guinée Bissau dama koy jëli ndax nag dama sëyoon ak yaayam ci farata yàlla ak sunna Muhammad yàlla weddina gaa mais am nañu doom ji bi ma fay jóge dafa nekk xale mais léegi war naa dëgër faaw ma jëli sama doom ma indi ko daal di koy dugal ci sama diine ndax nee na ndaw soosu noonu mu takk du woon am musulman nee na frère bi loolu la doon wax naan faaw mu jëli doom ji indi ko dugal ko ci diine l'islam ndax nee na frère bi dani ko bi mu takkee ndaw soosu ca Guinée Bissau da ko tuubaloon ndaw si nekk jullit léegi nag ci diggante bi seen sëy yàlla weddi ko mu ñibbisi mënul woon a indi xale bi booba ndax xale bi xale la woon mais léegi xale bi dëgër na nee na frère bi di jàmbat ki nga xam ne moo di doom ji pour jëli ko indi ko Sénégal ndax dugal ko ci diine yi l'islam ndax sinon su màggee foofu mun na dugg ci diine bi nga xam ne ci la yaayam nekkoon te moom papa ji sax mujjoon naa tuubal yaayam nee na frère am bi di jàmbat doom ji di mbébét chaque jour mu naan damay dem Guinée jëli sama doom nee na ba yàlla dikk ki dogalam 1er mai 2024 nee na frère am bi daal di génn àddina nee na bi frère am bi génnee àddina 1er mai 2024 bi ñu weesu nee na nag bi ñu dëjalee ba pare ñoom tamit wax dëgg fa yàlla seen xel dem ci frère am bi ni mu doon mbébétee day jëli doomam ca Guinée Bissau day jëli doomam nee na ñoom bàjjeni nag ñu ne pourquoi pas duñu eggale seen yéene frère bi ndax nag nit ku am doomam bëggu ko di ko jàmbat tout le temps pour jëli ko far yàlla dogal mu génn àddina ñoom ñi nga xam ne ñooy bàjjenu xale bi faaw ñu daal di dem jëli xale bi mais nee na li doy waar ci histoire bi mooy xale bi aussi dégg nañ ne yaayam jooju tudd Mariama aussi gaañu na bi mu gaañoo xale bi benn maamam moo ko yoroon nee na ñu laajtewaat ñu ne leen maamam bi ko yoroon aussi génn na àddina ba xale bi léegi benn ndijaayam moo ko yor maanaam benn frère yaayam moo ko yor ndax yaayam génn na àddina maamam génn na àddina benn frère yaayam moo ko yor léegi nag moom mii di bàjjen bi nee na ñoom wax dëgg fa yàlla comme gisatuñu seen frère te seen frère da doon mbébét day jëli doomam ca Guinée ñoom nag dañoo bëgg a booloo ñu def seen doole dem jëli ki nga xamante ne moo di seen doomu frère boobu ca Guinée Bissau ndaw si nag ni mu waxee on dirait que xamul turu xale bu jigéen bi parce que turu yaay ji rek la wax maanaam yaay ji moo tuddoon Mariama te yaay ji sax génn na àddina maam ji génn na àddina ndijaayam moo ko yor kon ñoom seen doomu frère bi xamuñu nu mu tudd ndaw si nag nee na boo gisee moom mu bëgg a insister pour ñu jàppale leen ñu jëli xale bi parce que dañoo bëgg rek eggale seen mbébétu frère ndax seen frère ndeysaan yóbbaale na xelam nekk ci jëli doomam Guinée da doon jàmbat dama koy jëli far yàlla bi frère bi gënee taxaw ci pour jëli ko ci la yàlla defee mu daal di gaañu feebar bu daal di koy attaqué bi ko feebar bi attaqué mu wuy ji boroomam le 1er mai 2024 bi ñu weesu ndaw si nag nee na bu dee dëgg rek a neex yàlla dëkk ba ñu dëkk ca Guinée Bissau ñoom xamuñu ko xëy na peut-être laajuñu woon frère bi ban dëkk la ca Guinée laajuñu ban koñ la loolu nag mbokku internet yi ndaw si dinaa ko jàllaleel affaire bi mais dina naqaree lijjanti parce que ñoom bu fekkoon ne xam nañu adresse bi laata seen frère di gaañu peut-être buñ ko laajoon fan la jabaram jooju dëkkoon ci Guinée Bissau ban dëkk la dëkk ak koñ bi nu mu dëkk nu mu tudd dina facile mais xëy na laajuñu ko woon ba yàlla dikk ki dogalam léegi ñoom ñu bëgg a eggale mbébét bi mais dina difficile moom nag li mu wax mooy dundee yaakaar ñu jàllaleel ko
amaana ku xam histoire bi nekkoon Guinée Bissau mun na cee tombe facilité leen ñu gis xale bi ndax nee na ñoom xale bi seen deret la ñoom bàjjani dañ ko bëgg a jëli xale bi nag Guinée Bissau la nekk actuellement ni mi ngi am 15 ans nekk ak frère yaayam papay xale bi aussi joxe na turam pour peut-être joxe indice nee na frère am boobu mu ngi tuddoon Omar Fall frère am boobu Omar Fall la tuddoon ndeysaan nee na génn àddina mais nee na frère am boobu di Omar Fall dafa musoon a mbébét jëli doomam boobu ca Guinée Bissau képp koo xamante ne frère am bi tuddoon Omar Fall gaañu le 1er mai 2024 xam nga ci histoire doomam ji mu am ca Guinée Bissau wala benn sénégalais bu nekk Guinée Bissau xamoon histoire bi am ci lum ci xam nee na nga dimbali leen ngir jëmmi rasulilaay ñu gis seen doomu frère boobu ndax nee na lii lañ ci xam xale bi yaayam gaañu na maamam bi ko yoroon gaañu na ndijaayam actuellement nii la nekkal seen frère bi nekk papay xale bi Omar Fall la tuddoon yaayu xale bi Mariama la tuddoon dëkk Guinée Bissau seen frère bi moo demoon Guinée Bissau liggéeyi fa ba xamanteeg yaayu xale bi takku ko ba yàlla weddi sëy bi seen frère bi ñibbisi amaat fi yeneeni jabar ak yeneeni doom mais xel mi dafa mës a nekk ci doomam jooju mu am Guinée Bissau ba tax na nee na képp ku ci xam dara mbokku internet yi nga xam tuuti ci so parce que du mën a ñàkk quand même du mën a ñàkk parce que frère am bi mun na am ba mu nekkee Guinée ak ndaw ak jabaram jooju mun na am ñàkkul ne am na yeneen sénégalais yu mu fa nekkaloon xamoon nañu histoire bi nee nañu nag ndaw si nag nee na képp ku déglu kàddu gii nii te nga am ci loo ci xam nga dimbali leen ngir yàlla rek ndax ñu mën a jot seen doomu frère boobu ndax nag nee na ñoom lu tax ñu bëgg a wër xale bi ndax papa ji ndeysaan xam nañ ne bis bu ñu fexee ba gis xale bi papa ji fa mu tëdd dina tàlli ndax ndeysaan dafa deewaale ak mbébétu damay jëli sama doom damay jëli sama doom léegi nag muy sàkku rek dëgg la nag dina difficile ndax nee na xamuñu koñ ba ca Guinée xamuñu ban dëkk la ca Guinée waaye daal dina ko jàllale pour bu fekkee ne ñàkkul ne frère am bi ba mu nekkee Guinée xamante woon na fa ak benn sénégalais bu fa ne nga xamoon histoire digganteem ak jabaram jii di Mariama ñu amoon doom bu jigéen actuellement nii doom ji mi ngi ci 15 ans maamam aussi bi ko yaroon gaañu na ndijaayam moo ko yor nga dimbali leen ci parce que nee nañ dernière information yu ñu am mooy xale bi yaay ji gaañu na maam ji gaañu na ndijaayam léegi moo ko yor kon nag nee na ngeen jàppale ko ci bu baax a baax a baax a baax donte difficile na ndax mënuñ joxewuñu benn adresse turu xale bi aussi xamuñu ko turu yaay ji kese lañ xam te yaay ji aussi xamuñu sax santam Mariama lañ ci xam kii di papa ji moom Omar Fall la tuddoon nekkoon seen frère ndaw si nee na ngeen dimbali leen ci ngir yàlla te yàlla rek tax ngeen jàppale leen ci parce que nag bëgg nañu retrouver seen doom bu jigéen boobu ndax seen deret la te papaam tey nekkatu fi te papaam bébétam yépp moo nekkoon ndeysaan a dem jëli ki nga xamante ne moo di a doomam bu jigéen boobu noonu mbokku internet yi difficile na waaye nag loo gis du ñàkk mu am trace ndax ndaw si li mu wax dëgg la il se peut que ne moom mi Omar Fall moment bi muy nekk Guinée Bissau takkoon fa soxna suñuy wax Mariama il se peut que ne ñàkkul ne ay xaritam yoo xamante ne amoon na ko fa ca Guinée comme ay sénégalais ñu xamoon histoire bi te ñooñu mun na am ba tey ñu ngi Guinée wala bu fekkee ne nekkuñu Guinée xam nañu ban koñ la woon xam nañu adresse bi fan la woon buñ ko déggee mun à travers fait divers bi mun nañ leen a wax koñ bi fan la bu ko defee wër bi gën a mën a facile maanaam ñoom dañoo def première kii nii rek pour ñu mën a am ay indice léegi nag ku ci xam dara rek boo xam ne fekke woon nga moment boobu xamoon nga ban koñ la déjà boo leen joxee koñ bi di nga leen faciliter wër bi soo leen dimbalee aussi ci turu xale bu jigéen bi mun nga leen a faciliter aussi wër bi ndax nee nañu ñoom seen frère bi rek lañ doon dégg muy jàmbat damay jëli sama doom dama koy jëli ñëw dugal ko ci diine yi l'islam léegi nag comme yaay ji dafa divorcé woon il se peut sax yaay ji bi mu divorcé dellu na ci diineem parce que en général noonu lay daal di demee léegi nag yooyu yëpp nag wóorul yaay ji tamit génn na àddina kenn xamul maam ji tamit génn na àddina ndijaay ji moo ko yor waaye en tout cas daal ku ci am benn indice wala nga am ci loo ci xam lu mu tuuti tuuti rek maanaam wër lu ndaw lu ci feeñ rek day yokk mbir yi gën a leer ku ci xam lu mu tuuti tuuti rek mun nga koo daal di jàllale fii ci actualité fait divers bu ko defee ñu mun koo wax ndaw si gën a am ay
trace yu leer ci wër bi muy wër xale bi ndax nii moom trace yi leerul turu yaay ji la xam turu papa ji di frère am xamul adresse bi xamul mais nag nee na day def premier pas tenter ba xam dina am ku ci am tuuti trace nga daal di leen koy wax ñu gën a am leer lu gën a am lu leer ci seen doom bi nga xam ne ndeysaan seen doom bu frère la. ay ca soxna si yàlla na yàlla leeral quand même dina xaw a difficile mais nag yàlla mën na lépp de yàlla rek yàlla mën na lépp yàlla mën na def kenn ku xam daa di xam ne kii kat wax dëgg fa yàlla jamono yu muy nekk fii Guinée maa ngi moom ñoo nekkandoo wala sax ku nekk fii Sénégal fekk jamono yooyu ñoo nekkandoo woon Guinée fekk fàttewul turu koñ bi fàttewul dara mën leen koo wax loolu yëpp ay indice la yàlla baax na yàlla na ko yàlla def rek koo xamante ne xam na ci dara daa di tomb ci émission bi déglu ko bu ko defee mu daal di leen ci jox ay trace ngeen mën a xam seen doom ju jigéen jooju fan ngeen koy wëree bu ngeen xamoon turam bu baax a baax xam lan la def ci turam mun ngeen a rechercher via Facebook parce que Facebook moom mun nga faa gis façon nit bu ne mais malheureusement ci mbir mi mooy xamuñu turu xale bu jigéen bi wala boobu fekkee xam na ko da koo joxewul rek comme ni mu joxee turu yaay jeeg turu papa ji bu dee xam ngeen turam bi muy wuyoo foofu ci Guinée tàppe leen tur boobu Facebook ngeen xool ba xam parce que yooyu yëpp mën na nekk parce que des fois ngay rechercher nit nga tàppe Facebook turam génn nga gis ko bu ko defee nga ajouté ko ay yooyu yëpp ay xeetu retrouvailles la ay TikTok et tout ça yooyu yëpp ay xeetu retrouvailles la yàlla baax na mais nag su ngeen xamul turu xale bu jigéen aussi day xaw a difficile mais nag yàlla baax na képp ku ci am ay leeral rek nga daal di woote ci numéro bi nga xamante ne mooy numéro Thiès Info bi bu ko defee ñu daal di koy mën a jottali bàjjenu xale bi ndax ñoom bàjjeni ndeysaan dañoo bëgg a gis seen doom bu càmmiñ bi ndax looloo nekkoon bébétam ay ca mi ngi noonu yàlla na yàlla niit yàlla leeral ci barke sang-sang yi ay ca di leen jaajëfal bu baax a baax yéen ñi bàyyi xel actualité fait divers tës xalaas ma waaru di nuyu rek ku ci mel ni Yéeli Fall maa ngi koy nuyu bu baax a baax nuyu Fatou Kiné Faye bu ndaw bey Noura Sène nuyu Seyna bu Jaawara nuyu ki nga xam ne moo di Aminata Si ñu ngi koy ziar bu baax a baax waaye tamit nuyu Ousseynou Seck Amadou Diallo fële ci hôpital Fann ñu ngi koy nuyu bu baax a baax Thiat madame Seck ñu ngi koy nuyu Karim Touré ñu ngi koy nuyu Sophie Diatta ñu ngi koy nuyu bu baax a baax Ismaïla Fall ñu ngi koy nuyu bu baax a baax soxna Absa Diop ñu ngi koy ziar moom tamit bu baax a baax ak képp koo xam ne rek yaa ngi bàyyi sa commentaire ci émission nettali ci actualité fait divers tës xalaas ma waaru maa ngi jéggalu bu baax a baax Aïcha la coréenne moo nekkoon ci caméra bi feggoo ak Debbo ñu nuyu bu baax a baax le DG Sey Latir nuyu équipe bu technique bu Thiès Info yépp joxaat leen dig daje suba incha allah ci yeneeni actualité d'ici là portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info